salaamaaleykum yéen ñi suivre suñu sécurité vidéo tey bi moo nekkoon nañ koy chiffrer say données bu nee chiffrer say données mooy nga nëbb ko ci façon boo xam ne kenn du ko mën a lire ku dul yow. imma ay photo lay doon wala say dossier wala lu mën a doon rek ci ay données. chiffrer ay données nag am na ay njëriñ yu bari. bi ci jiitu comme boo chiffré woon say données ci benn clé USB exemple moo xam données yu sensible la wala nga def ci ay données yoo xam ne bëggoo kenn gis ko suñ ko sàccoon wala mu réer ku ko for du mën a jariñoo ci données ya da koy flasher rek matériel bi rek lay mën a jariñoo. naka noonu tamit ci machine su fekkoon nga def fa say dossier wala sa ay projet wala yoo xam ne dara amul solo bëggoo tamit kenn gis ko bu réeroon wala mu jekki-jekki kenn sàcc ko tamit noonu lay demee du mën a jariñoo données ya mais matériel bi rek lay mën a jariñoo. loolu mooy chiffrer données dinañ utiliser benn programme boo xam ne siiw na ci lool pour def ko crypter données bu tudd VHAcrypt. dina dem télécharger ko ngay dem Google nga bind VHAcrypt nga recherche ngir VHAcrypt.fr ngir VHAcrypt.fr ni nga cliquer ci di nga gis mu indi la page bi nga dem download téléchargement boo see téléchargement nga xool plateforme bi nga utiliser Windows wala macOS wala Linux. Windows la ñu utiliser nii nga télécharger benn ñaari version yi bu ci kaw bi bind install wala portable bu dee portable bi da nga koy mën a utiliser saa nga koy installer ci biir machine bi. bu dee installé nag da nga koy installé ci biir machine bi lu doon tamit version installé bii nii am na portable ci biir ba tey nga cliquer ci version bi nga soxla boo ci cliquer nga xaar tuuti mu laaj la fi nga koy télécharger fan nga koy def fekkoon nañu télécharger ko sax bu dee download nga def bu ko def enregistrer ñu ngi télécharger bu su egsee nga dem fa nga ko defoon moo nekk nii nga def double clic ci kawam le clic droit ouvrir ngay def ouvrir def oui tànn langue bi bu dee danga koy installé boo tànnee langue bi nga tànn moom la koy indi
def ok. nga coché fii I accept you, def suivant. bu dee danga ko bëgg installé bi ngay jël automatiquement installé si machine. bu dee bëggoo ko installé waaye dangaa bëgg version bi noonu nga mën ko di ubbi noonu sans mu installé si biir machine bi ngay jël. def suivant, defal ok, defal oui, nga xool fi nga koy extraire fi laa ko bëgg extraire. def extraire, def ok, def terminé. léegi programme bi nekk nii dangay ñëw nga gis ViewCrypte X64 version 64 bi nga cliquer si parce que cliquer mu nit la tableau bi nga def bii programme bi ubbeekoo nii lay mel. boo bëggee créer wala boo bëggee chiffrer say données boo bësee si koñ bi nii si kaw volume ñëw créer nouveau volume, créer new volume. changer langage bi. ok ma changer waat langage bi, commencé waat volume ngay ñëw daal def créer un nouveau volume. ñaari leen moo ñu intéressé bi ci kaw mooy créer conteneur lay créer benn fichier boo xam ne day mel ne disque, fichier bi disque la koy jàppe, loo bëgg a denc danga ko say denc. boo tànnee bi ci kaw da ngay def suivant, nga gis standard ak masqué deuxième bi, ñu jël ba ci kaw masqué bi dina ci ñëw. ba ñëwee bi ci kaw nga def suivant, mu ne la choisir fichier bi, cliquer ci
def nga xool fi ngay denc fichier bi, fichier bu nga xam ne da ko jàpp comme disque, fi ngay denc bëgg a denc données yeeg yooyu, comme boo ko yóbbuwoon si bureau bi wala fu la neex. daal koy jox tur pour enregistrer ko. fi nga koy joxe tur, exemple nga bind si dara rek. bu la neexee mën ko jox benn excitation comme image wala dara rek loo si bëgg def rek, amu si benn changement. def enregistrer, def suivant. da nga gis algorithme encryption, am na ay façon yu fi nekk. am na boo waree si internet bi da nga gis différence yeeg yooyu. mën nañoo jël bi ci kaw. hash bi tamit mën nañoo jël bi ci kaw SHA-512. def suivant. nga xool disque bi ñaata nga bëgg, ay kilobyte nga ko bëgg, doon nga ciy denc bi lu toll ak benn fichier texte bu ndaw rek wala dara, kilo wala mégabyte wala gigabyte, terabyte. bu dee giga comme 5 giga nga soxla wala 10 giga, nga xool li nga soxla si giga yi. méga comme ma def 50 méga. def suivant. donc acc nga bind mot de passe bi ci kaw, bu ëppee 20 caractères moo gën. bu la neexee nga utiliser key files yi ñu jublu comme mot de passe bi nga dool si comme benn fichier boo xamante ne moo xam fichier la, moo xam vidéo la, moo xam image la. exemple image, boo tax noonu benn image def ko si day ànd ak mot de passe bi. comme boo fàttali ko mot de passe bi, image bi bu la réeree tamit da nga koy ñàkk, ndax image bi da nga koo war a garder, moo xam image la moo xam texte la, wala loo si lu boo ko tànnee loo si mën a def. deuxième mooy display password, boo bëggee afficher mot de passe bi nga bind si kaw. use PIM ab façon la boo xam ne noonu lay chiffrer données yi. bu la neexee nga def use PIM, nit nañ ko si waat def suivant. boobaa da lay laaj benn PIM, comme bu dee défaut la moo nekk 485, boo ko tànnul 485. comme mën ko def exemple nga def benn numéro lu ëpp 485, da nga ko jàpp. boo ko fàttee tamit comme mot de passe bi la, boo ko si xas ba tànn rek da nga ko war a jàpp. bu la neexee nga tax ne doo kii bi ak PIM bi, numéro boo si def da nga ko war a jàpp. def suivant. defal ok. nga gis mu indil lu ruus lii nii, souris bi ngay jël di wërale rek. mën koo def ba mu neex ba mu jeex lu neexee. mën koo def ba mu weer tub ba mu fees moo gën. fat bu dee file système bi type kii bi bu ëppee 4 giga mën nga tànn NTFS bi li nga tànn. bu ëpp ko mën koo bàyyi fat bi la neexee def format.
fichier baa ngi ni muy créé nga xoolee ci bureau bi pare na nga def ok defal suivant wala nga génnaat léegi fichier bii nii ngay gis fii nii mooy jàpp ko ak disque boo xamante ne crypté na léegi loo si def day nëbbu fi mu format bi mu yore nii sax fii ubbi ko doo ko mën a lire soo demee ba soxla ko comme boo bëgg kaa ubbi comme disque la rek comme nga bëgg kaa ubbi denc si li nga si denc wala def si li nga si def da nga ñëw tànn fii benn lettre nga bëgg a jox comme exemple ñu tànn lettre A lettre bi mooy lettre disque bi ba tànnee lettre A ba ngay tànn benn lettre fii moo xam A la wala B wala nangam benn lettre nga soxla nga def fichier bu defee fichier nga dem desktop bureau bi lañ ko defoon moo tax def pic ubbi daal def monter boo defee monter di lay laaj mot de passe bi nga ci defoon defoon naa PIM nga def PIM bi nga ci defoon bu dee daa amoon fichier clé da ngay bës si fichier clé bi bu dee am na ko da ngay sélectionné fichier clé bi def fichier clé choisir ko mooy kii fay benn romboon nga def ok mot de passe bi xaar tuuti fi mu toll nii affiché na nii dalay jox taay bi jox la algorithme bi nga jëloon ak tibb yëpp moo nekk ni boo demee ci disque dur bi fu ngay xool disque dur yeeg yooyu danga ko gis moo nekk ni lettre A bi ñu tànnoon moo nekk ni moom la lettre di jariñ fi mu toll nii nangam 50 méga laa tànnoon boo si cliquer des fois dangay xool li nga soxla rek comme bu doon photo yi laa si bëgg a def may tànn li ma bëgg a def rek def nii photo yi nekk si biir mu crypté bul ko def copier coller mooy nga jël lépp rek dara lu fi des nga koy copier coller ba pare nga xool programme am na programme yoo xam ne day effacer définitivement kenn du ko mën a récupérer comme ay Irage ak yooyu noonu nga supprimer ko moo gën ndax boo ko copier coller am na programme yoo xam ne day mën a indiwaat données yi boo ko utiliser Irage yi après boo demee Google mën nga xool benn programme nii la tuddati si programme bi moo ngi nii boo ko bindee Google mën nga koo télécharger pour supprimer définitivement ngay copier li nga soxla yëpp nga def ko si boo paree ngay utiliser programme boobu pour supprimer données yooyu ndax pour kenn bañ koo mën a récupérer waat lu dul loolu boo ko defee couper coller rek am na nu muy demee ñu mën ko récupérer waat saa soo defee say fichier wala say données yi nga soxla si disque bi boo si paree doo ko bàyyi noonu saa soo si paree da ngay def démonter moo nekk nii boo defee démonter lépp dañu fi mu toll nii fichier bay nekk nii fu la neex mën nga ko faa garder kenn du si mën a yegg
fi mu toll nii soo ko bàyyi woon nii ubbiwoo ko virus bi duggoon si machine bi mën na koo bañ a laal waaye saa soo ubbee fichier bi tamit mu geneen fichier yam saa soo ko déchiffré ba mën koo lire moo geneen fichier yam virus yi yëpp si mën a dugg moo tax saa soo séparé rek defar démonter léeg-léegi tamit machine bi mën na am ay crash ak yooyu noonu mu am yenn erreur ak yooyu moo tax bu la neexee boo bañee ko am yenn problème yeeg yooyu bu la neexee mën nga crypter jëmmi kii bi système bi yëpp crypter ko ndax yenn erreur yi bu amee mu bañ a laal fichier beeg yooyu waaye nii tamit baax na bonul bu ñu demee si créer un volume ba tey